salaamaaleykum gars yi maa leen di leen ziar gars yi avocat Sonko la gars yi bàyyi leen nit taf nit di wax ci moom wala nit wax ci dara ngeen dugg ci commentaire yi daan ko waroo wax ci lii waroo wax ci lii wala waroo wax ci lii di ko seetal kan la war a taf ak kan la warut a taf kenn ku ne yaa am sa yéeg-yéeg ci ki nga war a taf ak ki nga warut a taf kenn mënut a def li neex ñëpp mënoo def li neex ñëpp mënoo kontaan loo ñëpp voilà bàyyi leen ci xel dégg ngeen bu loolu jàllee daa am ñu may laajte. gaa yi demoon umra ñoom laay laaj umra ji moom da dul jeex wala lan tukki de da woykat ba da Njaga Mbay nee woon na tukki dellu da caa baax tukki dellu da caa baax xaw ma la naw la yaa nga lay xaar njabat gu sew gaa nga lay xaar gaa yi demoon Màkka ña umra ji woon ak ñu gunge ji woon Macky Sall ba mu dem ñooñu laay laaj lu leen tee ñëw ba léegi wala danoo ñëw te yëguñu ko jox leen ma information man damaa déggul benn yoon bu ñu ñëwee ci réew mi te tukki nag ñibbi si waat baax na ca de Maasu Farba gi Amadou Ba Mamadou Masali Cheikh Omar Anne bëri nanu ñi demoon ñëpp daal bëri nañu damaa xamul ba xam da ngeen a ñëw itam déet da ngeen a jaar feneen wala yéen a bëgg a far tuxu Màkka Màkka duñ joxe c'est sûr de.